asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey rek ci benn mbir mooy présenté leen li ngeen gis seen écran muy boutique bi ngeen xam ne mbiru mag ñi la dañu toll ci jamono joo xam ne foog nag ñu dellu fuñ jóge woon lii doon mag ñi di jëfandikoo di wér lu doon mag ñi di jëfandikoo di faj seen ay soxla lu doon mag ñi di jëfandikoo pour yenn mbir yi nga xam ne ñu ngi leen di faagagal seen àddina moo xam feebar la moo xam tawat la moo xam wërsëg la moo xam kaaraange la moo xam ubbeekaay la moo xam luy rattaxal ay diggante moo xam itam li musal nit kon foofu foog ñu delluwaat fa ndax jamono joo xam ne lañ toll boo xamul fi nga jóge woon rek wala nga dellu ginnaaw rek lu ci gën a bari mën na xaw a doy waar moo tax ñun ci suñu xam-xam bu gàtt ak suñu ay gëstu ak li ñu fi maam yi bàyyil ñuy gëstu ci yenn garab yi ci yenn xànc yi ci yenn reen yi ci yenn sunguf yi nga xamante ne ni lépp da koy def moo xam ci mbiru doomi aadama wér-gu-yaram kaaraange ubbeekaay ci lu jëm ci wàllu rataxal ay diggante lu jëm ci wàllu bu mu mënti doon ndaxte lii dafa peeg lépp lu fi nekk yëpp mënuñ ko wax waaye yàlla dogal na ñu ngi ciy dox ay yitte yu ñu ciy dox nag mooy fexe neen ba samp ko kon ñu ngi bëgg itam mu dem ci àddina bi yëpp waaw dem ci àddina bi yëpp képp koo xam ne yàlla dogal na bëgg nga faju cosaan li fi mag ñi bàyyi woon ñu koy jëfandikoo ak lu mënti doon feebar bu mënti am bu fekkee ne xam nañ ko te mën nañ ci dara deen la ko bu fekkee ne mënuñ ci dara itam ñu la lii kat mënuñ ci dara luñ xam rek la ñuy wax luñ mën tam la ñuy def te sax mënuñ dara yàlla moo mën waaye dañuy sabablu rek kon képp koo xam ne tey yàgg ñoo suivre ñu leen jox ay secret bu ne dama leen ko jox dama leen jox ay secret sunguf ay secret ren ay secret alxuraan kon tey lii nga xam ne teg naa ko bëgg naa ñëm ngeen jàpp ci teg seen loxo képp ku am soxla rek ci lii ci yii nii ma leen won fii yëpp ak soxla bu mënti doon boutique baa ngi ni boutique bu ñëpp la te itam dañ koy def vente en ligne fu nekk ci àddina bi fu waaye mën a nekk ci àddina bi bu ñu amee soxla ci ñun nañu nangamkat moo doon sama yitte nangamkat laa soxla ñun dañuy xool bu fekkee ne am na fi lañ ci mën ñu def ko incha allah te itam di ci sàkku seen ñaan ndaxte ay borom xam-xam rek fi nekk ay nit ñu baax fi ne kon ngeen ñaanal ñu rek yàlla gën ko yokku ba yéen tam soxla bi ngeen fi mënti am itam bu neexee yàlla suñu borom mu mën a faju kon tey lii laa ñëwoon tey nee naa ko ñëw waxtaanee ko ak yéen yal na yàlla aar ñu sàmm ñu kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah comme numéro baa ngi doon def affiché ci écran bi képp ku ñu ittiwoo rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.